asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada waaw dafa am ñu may contacter di wax problème bi ñu am ci application bi nga xam ne mooy Guida Evae ci Quids yi yenn saa yi nga installé application ba pare soit man ngaa dem ci argumento yi pour leçon yi mu ne la option bi disponible gut wala nga dem defi Quids mu jox la Quids yoo xamante ni du bokk ak li nga xam. comme tey 40 demandes yi moom mu lay jox ay 30 demandes wala mu jox la ko ci beneen langue bu bokkul langue bi nga maîtriser yooyu yëpp da ciy am loolu nag li koy waral mooy ci configuration bi le problème bi di nekk toujours loolu bu amee rek da nga ñëw area utente boo duggee area utente normalement ñi nga xam ne patente bii la ñuy def bii la ñu war a gis. A bii lañu war a gis loo fi fekk leneen lu dul A bii rek normalut ci ki nga xam ne daa war a def patente bii ni nga koy rek configurer bu fekkente ne nii la da nga ñëw fekk fii njëf ci wala révisionné da ngay laal A bii bi boo ko cliquer mu jox la sélection yi li nga war a sélectionné mooy catégorie yi bu ko defee yow mi nga xam ne patente A bii ngay def nga laal classica. boo duggee classica nga laal flèche bi ci suuf mooy flèche bi jaune bi nekk à droite ci suuf boo ñëwee fii nga sélectionné A bii daal di laalaat flèche bi ci suuf à droite mu daal di koy def nu normal bu dee langue bi bu fekkee tey yow italien nga jàngee code bi mu lay indi français impostazione ngay ñëw impostazione boo fi duggee xam nga cambiare lingua ngay laal cambiare lingua mu jox la langue yi nga xam ne ñoo disponible ci application bi léegi fii bu fekkonte ni dafa nekk ci français boo defee Quids ci français lay doon bu la neexee nga def ko italiano waaw boo ko defee italiano automatiquement da nekk italien bu ko defee Quids yi yëpp italien lay ñëwee waaw loolu rek la woon mbokk yi ñu ngi leen di ziar lu bari jërëjëf.